salaamaaleykum comme d'habitude rek yaa ngi ba tey lu xew TV waaw je m'appelle Mouhamadou Fall alias Dimi Problème du nuyu tous les citoyens sénégalais du nuyu ñëpp surtout ñu nekk ci kaso yi. waaw tey nag may dalal benn góor yàlla boo xam ne wët rappeur la ñu koy wax Leu ma seet si ko fii Fass waaw ku xam ku ne Leu waaw mi xamee ko si hip hop waaw mi xamee ko si bañ mais xamee ko si waa si jëfam si taxawaayu xol sénégalais te Leu ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay sant 10 000 di sant équipe bi lu xew TV di nuyu waa Sénégal di nuyu internautes yëpp di nuyu ñi si kaso yi. ñi fa am mbokk. di nuyu ñi si hôpital yi ñi si daara yi ñëpp. di nuyu Fass bi ma dëkk ñëpp. di nuyu waa Sénégal adduna bi ñëpp. di bëggee waa Fass tamit bu baax a baax. di bëggee waa Fass bu ñëpp baax surtout. léegi dama doon gis temps yëpp dana doon dégg mais yow depuis 1 an yi nii booy Leu kenn déggatu la Leu xamuñu si loolu nekk nii sound nii waxoo je ne sais pas quoi la moo la impacté yow ba tax na yow kenn déggatu la loolu laa bëgg xam quoi. waaw période boobu Sénégal dafa jotoon jaxasoo quoi jaxasoo boo xam ne boo waxee rek am foo féete quoi te aussi tolloon na foo xam ne ku wax ñu mere la ku waxul tamit aussi bon nekkuma woon en possession pour mun a wax quoi def sotti wala dara parce que man d'ailleurs du ma wax lu dul si social ak si mbirum kaso. bon du ma wax si politique quoi vraiment. waaw foofu laa bëgg a ñëw sax gis nañu temps yi li ma la njëkk laaj man ba pare différence su 100 mètres ak camp pénal wa ban différence la am quoi. ñaari kaso yi am na différence bu rëy. waaw si ban différence quoi xanaa kaso du kaso quoi mais ban différence la am quoi si entre 100 mètres ak camp pénal. 100 mètres maison de prévenu la. ay présomption d'innocence ñoo fa nekk maanaam c'est pour les accusés parmi les accusés il y a des innocents parmi les innocents parmi les accusés il y a des coupables noonu la demee quoi léegi naka ngay def ba xam coupable ak kuy innocent il te faut une nécessité d'enquête. moo tax ñu ne la article 11 déclaration universelle droits de l'homme présomption d'innocence. mais 100 mètres détention la. ku ñu tëj rek moo fay dem. moo tax mu nekk penu 2 ans ba 20 ans mais am na benn partie boo xam ne quartier femme la faut prévenir féminine la. waaw boo nekkee jigéen. nekk en maanaam nekk prévenu fa lañ lay yóbbu. ba keroog ñu lay àtte tëj la ñu lay doog a yóbbu tëngéej mooy détention féminine. waaw femme yi waaw. kaso yi noonu la demee dafa am prévenir am détention. prévention mais ndax droit bi prisonnier bi war a am. ndax droit bi jéemaan bi war a am ndax droit boobu la moo tax moom prisonnier mënu ko am. mais droit de l'homme xam nga c'est un droit personnel de l'humanité droit comme suukar la mel warul ëpp warul wàññeeku. yaa ngi dégg parce que yow booy ñëw tribunal ñu inculpé la nga tiim procureur d'enquête mu la ne tel ki lay orienté ban cabine nga jëm instruction wala flagrant délit su la nee signal fii nañ la woo mooy. percussion nga nekk su la nee signer fii gannaaw suba wala tel jour. mais signature boobu tamit waaw bëgg naa nga tocc quoi surtout. waaw léegi signature boobu dañuy naan mandat de dépôt mais signature boobu lu garaaw lay signifier ma signature amul niveau même boo jàngul dañ lay ne jaxaseel mais li nga jaxasee noonu day représenter sa ndekki. sa añ sa reer place personnelle assistance sociale cours matin mais pas matin ou soir parce que bu ñuy tabax prison mënuñu préciser ci nombre. képp ku ñuy laaj kaso ñaata lay jël muy kër rek xamul kaso yi ñu naan il risque c'est comme maanaam dafa mel ni ni ñu koy waxatee waaye jàppale ma dafa mel ni kii sanitaire triangle sanitaire comme dañ lay naan zone bi am na tant de habitants léegi foofu day am case de santé. fii am na tant d'habitants day am centre de santé. parce que gis naa ñoom te nombre de personnes yu nekk ci biir néeg yi wa duñ ko déclarer mais dañuy déclarer nombre de personnes yoo xam ne nekkul sax ci biir néeg bi maanaam la fa nekk boog moo ëpp ñoom li ñuy déclarer téeméeri junne ndax man jaar naa wati chambre 10 saa mu doon jël ay 200 et quelques personnes. mais ñoom boo leen laajee ay 100 personnes la ñuy wax te c'est pas vrai loolu waaw lu ñu si mën a expliquer dëgg quoi. xam nga loolu benn affaire la boo xam ne dafa yàgg Sénégal fii gars yi dañ nekk foo xam ne l'univers du jeu sans ballon moo fi am. Sénégal loolu moo fi daw gars yi ñu lay wax ak lii di am ça fait 2
ba say état de droit pays de loi yooyu yëpp ay deuxième la parce que non seulement yow yàgg nga ko la loi c'est pour les pauvres. c'est pour les badoo la mais droit de l'homme day jaay. waaw te li ma section Sénégal gis nga seen liggéey seen taxawaay. vraiment di leen encourager. waaye te li ma gën a métti nag mooy temps yi passé am na benn problème bu fi jotoon xew si biir xool camp pénal ñu gis ay garde pénitentiaire ndax garde pénitentiaire war na def loolu bu jël danaka lacrymogène daal di ko sànni si néeg boo xam ne presque y a 200 personnes wa defoon nañ ko ay jamono rëbës mooy bi gars yi di évacuer noonu ba am ñu fa jot a dee xaw ma 9 personnes xaw ma sax est-ce que nee nañu sax ëppul loolu ba pare jël la plupart damay gis ay nit ñuy dee si biir jël bi ñu koy nëbb yow mënoo feebar yow benn comprimé moo lay faj te di la vérité sa biir bu méttee benn comprimé sa bopp si benn comprimé sa taat su méttee benn comprimé sa ŋaam yi su méttee benn comprimé mais lacrymogène boobu noonu garde pénitentiaire def biir foofu ndax war nañ ko def waaw. loolu moom du yoon parce que kaso boo fa demee day am sécurité active am sécurité passif. sécurité active am na mooy feuilleton xaw ma feuilletage chaque 1 mois garde yi dañuy xëy fajar bu ñuy ay 5 heures du matin dóor embuscade songu benn secteur jaxase néeg yëpp génnee ñëpp yóbbu leen terrain feuilleté parce que dafa am règlement intérieur. am na xam ne ñoom seen droit la seen pouvoir la. mais wa droit garde la li nga wax noonu. mais garde est-ce que war na dugg si néegu prisonniers yi. booy fóote nga fóote mais ay reeru jàmbur ay añu jàmbur yoo xam ne ay raison si nga ñëw ñu indi la xel wa yàpp surtout moment tabaski bi la. moom laa lay wax gars yi ñëw jaxase seen reer yëpp. li ñu def noonu rafetul. waaw loolu non seulement garde pénitentiaire dafa am statut am dafa am rôle am comme nu ma amee statut rôle am mooy protection. ñoom ñooy pour garde pénitentiaire rôle mooy la défense de l'établissement administration pénitentiaire et les personnes qui sont dans la détention ñoom ñooy protection détenus yi. mënoo jël néeg gazé fay lacrymogène ba pare tëj ko. foofu même boo amoon raison tamit sa raison mënoo am raison si kaw dégg gars yi. parce que non seulement mënoon na si créer nit ku dee wala leneen ak leneen te li jot a am rek lay mujjee. yaa ngi fil fu ma lay waxee. feuilleté mun nga yàgg nga feuilleté kaso bi te média bi duñ ko yëg. yàgg nga feuilleté foofu te kenn du ko yëg. li ngeen fa jot a gis ni mu def ba dugg loolu da ngeen di def enquête ngeen xool ko. mais mënoo leen jóg tooñ booy yi ba pare def leen neex wëlbatiku bëgg leen sëf ay motif. voilà waaw parce que nee nañu xool gis nañ fa ay téléphones yu dugg si biir jeel bi gis nañ fa bon bi maanaam yamba bu dugg si biir kaso bi mais loolu du jëlmaan bi moo ko fa dugal loolu fan la mën a jaar ba dugg si biir kaso bi. loolu du campagne rek la am. waaw am na jeel moom. loolu kaso boo dem si àdduna bi am na produit bu illicite bu fay dugg. kaso boo dem si àdduna bi am na drogue kaso boo dem si àdduna bi am na xaalis kaso boo dem si àdduna bi am na téléphone kaso boo dem am na fépp. yaa ngi may dégg fu mu lay waxee loolu du cas. peut-être motif la bu gars yi di wax du ou pas nañ def enquête ba xam fu mu dugg. téléphone lan lañ koy wooye si biir kaso bi yow def nga jël. waaw lan lañuy wooye téléphone du troc. waaw les troc fan lay aw. waaw du autoroute à péage. waaw. autoroute à péage du am kaso. burle waaw. du am kaso Abdoulaye Wade xalaatagu ko ba koy tabax. wallaahi wallaahi lu leer la ne wax dégg ngeen naa. jéem a xool autoroute à péage su di aw moo gën ñu koy sëf détenu. di ko sëf détenu yi c'est vrai. demoo génnoo di ko chaque jour nga lekk ceebu jën. yow buñ la jàppee de un sa rentrant rek biir prison ni la njëkk def mooy taatu neen yaramu neen tuunu neen yow naka ngay jàppee nit si mi ko taatu neen yaramu neen ñi ko juutul mu xool nga ngeen ko ŋaaŋal sa gémmiñ mu xool ngeen ko simi sa yére mu simi ba da si taatu neen yaramu neen ni ko ndayam ak bàyyam jurówoon noonu lay taxawee amul nga nekk booy nga nekk paa nga fóoyte lépp simi dàll yi simi talon bi ba xool passant yi yii sax xoolal passant yi sax dañ koy vérifier du ay motif xam nga la war a def waaw mooy dafa war a xool échec social bi am maanaam échec bi am si milieu carcéral mooy échec sanitaire bi am ak échec denrée alimentaire na état jéem a xool nu mu yokkalee garde yi seen salaire yokku budget détenu yi te ñu respecter droit yi droit de l'homme dafa garaaw c'est un droit personnel de l'humanité right amul kaso booy dem si àdduna te doo fa gis innocent dama lay wax lu leer kaso amul inégalité kaso ñëpp a yem nu balance justice équitable noonu la nit ñi équitable mais tey soo xoolee fii comme l'univers du jeu sans ballon bi ma lay wax ñi nekk kaso du ñu ay mbaam ay nit lañ nañ leen jox seen ay droits personnels yaa may dégg cour d'appel nañu génnee dossiers yi avocats yi nañu volonté aussi dossier sans voix yi ñu jéem a xool ni ñuy yokkee cabines yi jéem a réformer ay loi Latif Guèye
surpeuplement populaire bi jóge parce que Sénégal lu tax problème yëpp di am mooy problème mu longue détention 12 ans code pénal sous mandat de dépôt àdduna code pénal Sénégal rek la am. xoolal lii na rek. gars yi xool ni ñuy renforcer juge yi traité dossier booy jóge fii parfois da ngay gis affaire yoo xam ne ay revendication de la haine contre la société lay niroo ñun newuñu fi pour défendre les malfaiteurs mais dañuy xool li nga xam ne dañuy jéem a organiser suñu société yaa ngi dégg fu ma lay wax état 37 prisons suñu superficie dafa bëri balaa ngay créer ay prison moderne nga jéem a créer ay centre de redressement des mineurs ñu bàyyi xale yu ndaw yi ñuy yóbbu. waaw te booy nekk kaso camp pénal noonu la bëri ay xale man gis naa ay booy yoo xam te ni am na booy boo xam ne ndeysaan xool min naa la dëkk waa maa ngi nuyu seen waa gàllet booy bu ndawal te ba léegi mu ngi camp pénal waaw bëri nañu fa de. yoon am na droit téye mineur moins de 14 ans mais amul droit yóbbu ko kaso mineur da nga leen di yóbbu si ay centre de redressement des mineurs Sénégal am na Dakar am na 6 prisons bu demee ba am 6 prisons war na mun a am ay centre de redressement des mineurs comme ay kaaw mi yooyu daf fi amoon ñu dem si yenn parce que di jëli booy li xool ñi nga xam ne dañuy am ay problème déception parentale wala ay manque encadrement familial booy yi nga xam ne dañuy abandonné seen kër fàq ñuy jóge ay daara ñuy këram yooyu échec social boobu la état war a njëkk a xeex ba pare ñu jéem a xool ni ñu créer budget pour réinsertion sociale xaw ma na am na wala amul garde yi joxuñu leen budget bu ñu réinsérer réinsertion sociale amul détenu da ngay préparer réinsertion sociale mais réinsertion carcérale moo am dinañ la wax nooy tëddee waaw tey sinon boo ko violé yaa leen tooñ waaw sunu gouvernement bi bees bi nag léegi ñoom loo leen di wax ñoom lu ñuy xaar ñoom loo leen di wax si ñi nekk si kaso yi ndax boo xoolee booy bëri nekk si kaso bi si événement bi la ñu jógee si manifestation yi ñu si bëri ñu si kaso yi kon donc moom Diomaye am na si droit te am na si responsabilité sunu ministre bi tamit Sonko tamit am na si responsabilité ba tey ñoom loo leen di wax ñoom tey nu mën a dimbalee maanaam prisonniers yi. waaw li ma leen di wax mooy li ma leen yàgg wax rek loolu dara dañoo rek man boo gisee li ma toog waxuma dama xam ne li ma wax c'était prévisible man dara mënul am si milieu carcéral ba bett ma parce que boo xoolee affaire yi ne maanaam teguñu ko si yoon sur une superficie de 196 000 kilomètres carrés poussière am nga 37 prisons lan moo la tere am hôpital spécial pour les détenus wallaay ay garab rek ay comprimés daal moo fa am détenus dafa ñaaw quoi vraiment ah loolu ñaaw na plateau yow da nga am problème plateau médical dañuy waxtaan dégg amoo yenn moyen te détenu si loxo état la nekk état dafa war a jël propre responsabilité am seen protection si gouvernement bi la nekk te gouvernement bi si loxo administration pénitentiaire lañ ko teg pénitentiaire yi seen bopp dañu am problème mu statut yi amuñu salaire bu baax amuñu fonds commun amuñu goana yaa ngi may dégg fi ma lay waxee amuñu prime de risque ku respecté wul pénitentiaire mënoo respecté détenu te loolu daf fi war a jeex. loolu daf fi war a jeex kon état bi loolu état bi moo si am sans responsable punition malgré mais dañu war a maintenir dañ soxla seen droit te état dafa war a teg loolu ngir ak yelleef doomu aadama dafa leer bay droit de mouton sax am na quoi droit de xaj yi sax am nañu droit mais nit ñi sax amuñu droit xaj bi am na te mais xaj bii rek xoola gis ngeen si kaasam moo la nekk nii te fii dañ koy vinaigre di ko osé ba mu set droit am la quoi. kaso yi ne si àdduna bi yëpp foo si dem am na drogue am na arme am na kaso yoo xam ne booy dañuy mbapp nii Breta nii arme à feu nii nekk si détention bi mais gars yi yamba bi nu jëlee foofu noonu ak téléphone yi loolu bare na xooli autoroute à péage waaw daana xam waa fan la jaar quoi doo si génne loxo garde yi de man du ma ne garde du ma ne détenu détenu daal demul dikkul nit génnul këram demul dikkul chaque jour mu lekk ceebu jën te ceebu jën fan lay jaayee du marché waaw te yow génnoo sa buntu kër chaque jour nga lekk ceebu jën ceebu jën dina am géej dina am suuf dina am lépp oui vraiment waaw di rafetlu tamit suñu di rafetlu sama invitation bi ak la sama copain tamit waaw di rafetlu tamit waxtaan parce que lii nañ si jublu quoi yee pour gars yi xam Sénégalais yi mën a xam nit ku nekk ñu xam tamit fi nga war a teg sa tànk la sa carrière musique temps yi foo toll si hip hop bi ak lan ngay waajal. man xas naa ba nekk rapport saa yi ma neexee rap su ma neexoon léegi job projet. su ma neexee dem ba am 80 ans di rap. sama projet moom. tout le temps rek man j'ai des projets récents et à la longue terme. waaw maa ngi si activité sociale yi si laa gën a nekk musique quoi vraiment. oui temps yi am na benn festival bu amoon fii xool fête de la musique bi foofu yow joué nga fa wala joué wuloo. yëguma ko sax.
mais programme yooyu yu tax du wër doo ko yëg wala mu demee noonu. yëguma ko sax je suis plus au courant de ça quoi. lenn daal laay xaar quoi mooy albumu Rapadio bi di waaj a génn vraiment. albumu Rapadio bi incha allah. ba gis nañu xool Ngone Ndour mi ngi def appel pour Bestia pour toogaat ba amee 4e mandat yow loolu nga si wax. waaw mais Ngone Ndour xam nga tam y a une chose mooy de Sénégal dafa am benn problème boo xam ne nañu bàyyi secteur informel xam nga tey Bestia xaw ma Sodaaf. tey droit d'auteur la ñuy wax nit boo demee bay nekk directeur SODAV war nga am benn niveau quoi si droit. vraiment war nga nekk am benn niveau si juriste quoi. nañ bàyyi loolu ñuy def tamit comme li mu la wax rek l'univers du jeu sans ballon bi man loolu mënu ma ci wax xam nga aussi tamit bon même bu dee tamit ku mérite maanaam am na ñoo xam ne mérité nañu place boobu quoi. moom mérité na lu ëpp loolu mais tam dañuy waxtaan dégg Ngone deful amul niveau droit. du juriste boo war a mun a taxaw naan li moo tax yow artiste nga kañ nga gën a lekk sa say droit. yow da nga xam ñaata nga am BSDA. xam. boo demee ñaata artiste xaalisu corona bi ngi nii gars yi joxe. tabaski paase ñu ngi doon maye ay 20 000 dégg naa ay 20 000. te 20 000 yi aide la quoi da ngay bind papier maanaam dem yelwaan ñu ni la ñëw nga jël si sa 20 000. loolu jaral na la ko. barke yàlla gars yi dañ doon da nga foofu de. corona bi moom laa xam ne encaissé naa ko 100 000. 100 000 bu weesu 100 000 kese la. te 100 000 yooyu taxaw rek benn yoon 100 000. bi ma juddoo ba léegi. ak rappeurs yi si Sénégal yëpp. maa fa doon xeexal sax ak yenn journalistes yi naa leen doo leen filmer ndax gars yi xool naaj bi xoolal 100 000 yooyu ñu fa encaissé xool tàngaay xaw na rey. ndax ku fa jógee di nga fajoo 50 000 yi. waaw mais tey xoolal SODAV tey ban taxawaay la war a taxawaay quoi waaw ak ñu ko war a gérer artistes yi wala ñen ñoo war a gérer SODAV quoi. protéger droit wu artistes yi rek loolu rek mooy rôle am protéger taxawaay loo munti taxawee protéger le droit d'auteur artistes yi droit de diffusion am na fii droit yi fi nit ñi war a mun a fayeeku moo bëri bu la leeree ni droit boo xam ne boo koy fayeeku day mel ni procédure boo xam ne doo xam kañ la loolu amul sens. waaw xam naa ni fi ñu koy daanele mooy lay jàmbaar wax dëgg yàlla jigéen ji mun góor la mais tam aussi buñ dañ toll foo xam ne Sénégal waaw changé quoi ku nekk rek comme waaw mu may nu quoi waaw maanaam le fait que ñu jël yenn place yi jox ko secteur informel yi ñi nga xam ne maanaam secteur formel lañ nekk en chemin wala yu loolu baaxul ci dëkk xam nga nañu xool moom jot na ko yor ay at oui keneen koo xam ne moo 3 li mu war a toogaat léegi xool beneen xool 3 ans nanu dimbali tamit quoi xool Ngone Ndour ba am na leneen tamit quoi nga jàpp si rek jox keneen tamit chance am quoi waaye affaire yi da nga xam nga c'est que nguur moo neex da nga si nekk bëgg wàcc bu wet Macky Sall moom bu wet li loon def ba mais ay ñaanlee ma si njëkk nanu dimbali quoi ay toog muy dox waaw gouvernement bu bees bi ni tey yow nga wax leen man may naa la yow samay droit ñu jox la ko yow waaw SODAV bàyyi la ngay tëjee la ngay daanelee maa ngi nii ñu nekk ci kaso yi rek di nuyu seen ay mbokk di leen ne ñu muñ rek loo gis day jeex te di wax ak gar yi tamit quoi nañu am yërmande si Jelmani parce que lii vraiment du yoon quoi vraiment du yoon waroo mun a gazer nit lacrymogène ba pare tëj néeg bi loolu mun na rey nit ñi parce que ñi fa nekk yëpp bokkuñu état de santé oui Jelmani na leen comprendre gars yi kuy tëdd 20 ans 2 ans ba 20 ans loolu dafa métti quoi noonu la fa demee nag waa Anbes maa ngi lay nuyu si moom tamit mi ngi jël maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla génn si foofu temps yi passé lamb bi amoon invité nañ ma mais bi ma ñëwee gis ñu garde yi doon comporté yoo détenu yi jël journée divertissement boobu bokk ko ñoom nga gis garde yi bàqu foofu ñuy mel ni ay mbër nekk benn quoi dama war a nekk benn quoi ndax ñoo dëkk sama xel dafa dal quoi moment boobu ma fay jógee mais après bu ma gisee lii parce que man au guddi ay guddi laa toog ñu envoyé ma message ni ma xoolal instant yii nii Camp Pénal am na benn genre mutinerie. oui loolu fa ñaaw ñu ngi koy ñaaw la ñu ngi koy ñaawlu trop. yàlla mu bañ fa am. oui aussi booy nañ leen téye bu nice quoi. te xam ne nattu mooy teg ñëpp. Jelmani nit la quoi mi ngi nii réew mi yàlla dafa jëlee di nit ba kaso jox ko réew mi. waaw kon Jelmani jar na respecté. dëgg la di bëggee di rafetlu émission bu baax a baax di ñaanal Anbes mi nga xam ne moom tam mi ngi jël yàlla na ko yàlla taxaw jàpp may ko mu génnaat dugaat si gàllem di ñaanal sama commune tamit xool Dof Ndeye donc li mu def sax da nga koy ñaawlu wax dëgg yàlla quoi ndax lu xaq wala kaana mu tan mais di ñaan rek te yàlla moo tax ndax ñëpp ay sénégalais lañu ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi te soxla ñu jël ay interview yoo xam ne am na ay 4 ans 7 ans di ko publier si internet bi c'est pas sax ñun nous sommes des sénégalais quoi fii ñëppay tooñ ñëppay jégalu quoi adduna la nekk waa saa ngis ku mat sax sa lamine te doo ko tey kon maa ngi béggee tous les citoyens sénégalais di jaajëfal képp ku seetaan Baye Lu Xew TV di béggee sama copain di ko ñaanal yàlla jàmm ak salaam
rang muy man maa ngi nuyu waa képp ku dëkk Fass di nuyu képp kuy doomu Fass di nuyu waa Ndakaaru di nuyu Sénégal di nuyu adduna bi ñëpp Jal Diop Sangomar di nuyu gox yi nekk suñu wet di nuyu ñëpp bàyyiwuma kenn di bigam ñi nekk ci kaso yi di bigam ñëpp oui di ñaan yàlla xam nga indépendance de la justice sénégalaise. incha allah rabbi peace and love.